képp ku bëgg montage lu vidéo comme vidéo bi ma leen di bëgg indil na ma yónnee photo ak lim bëgg yëgle ci 76 524 25 71 ci chartum nag li ñuy defar nekkul gratuite day fay ñaareel ba mooy li muy defar loolu lislaam aaye bum ci nekk photo jigéen gu rafle akum njabar lu xaalis ba bari doy na. assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe moon sehlaɓe moon fuutanaɓe yépp waaw ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara seen mbokk Alassane Gueye la futur maire de commune de Nabadji Civol inchallahu rabbi ñu ngi nuyu ñëpp nag di ziara ñëpp waaw di woo dëkki wolof yeeg dëkki tukulóor yeeg yëpp yi nekk ci commune bu Nabadji bi ñu ñëw jàppale ñu ànd ak ñun ñu liggéey waaw ndax gis nañu ne suñu commune bi doxut gis nañu ne commune bi gën a dee ci Matam mooy commune Nabadji Civol dara doxu fa waaw ñu leen di woo dëkki wolof tukulóor ñëpp rek ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ñu ànd liggéey suqale li nga xamante ne mooy suñu gox ñun loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu tax a jóg am nañ ay programme yoo xam ne programme yu yaatoo la incha allahu rabbi dinañ leen ko présenté yéen ñëpp rek di ngeen ci jot bu soobee yàlla ci programme yooyu ngeen ñëw jàppale ñu ànd liggéey ñu ngi woo ñëpp tukulóor wolof ñëpp bépp dëkk boo xam ne mu ngi ci commune Nabadji Civol rek ñu ngi leen di woo te soxla nañu leen ngeen ñëw jàppale ñu ànd liggéey ak ñun ñu ngi leen di nuyu bu baax leen di ziar di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam.